bismillah. Assalamualaikum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ñoo ngi nuyu tey siyaar mbokki taalibe yëpp te di leen ndokkal bu baax a baax ci bis bu am solo bi nga xam ne si ne daje nañ fi di bis boo xam ne si ne bis bu am solo la ngir dañoo woote bis boo xam ne si ne dañ ci yeesalaat bu baax suñuy xel di ci yeesalaat bu baax suñuy xol tey di ci yeesalaat bu baax tamit ci suñuy ruu ndax dañoo jaar ci yoon woo xam ne si ne dañoo wax ne ci yàlla leen jëm te ñett yooyu ñoom ñoo lay gunge ci yoon woowu muy sa xel ak sa xol ak sa ruu tey benn mënu cee dem bàyyi morom ci sa xel faaw rek mu dox bu wér ci tafakkur ak ci taamul ndax mooy tax xol mën a dund ñaar yooyu tafakkur saa yu amul rek tafakkur bu xuur taamul du am te ñaar yëpp day gàllankoor xol ba tax leere gu war a tàbbi ci xol baru mën a fireeku maanaam du am kon loolu ñu gën cee bàyyi xel te gën cee góorgóorlu bu baax a baax ñu ngi siyaaru baax ku seen li sëñ Mbacke Abdoulaye te di ko ñaanal suñu borom dolli ko tawfeex te gën koo dolli ak wér gën a yokk aw fanam ba lim yéene ci mboolem muridullahi yëpp rek suñu borom may ko kàttan bu ko mottalee dañu ànd ko moom ci barke moom ku sell ki yàlla na ko yàlla nangu ci barke moom jëm boppam ndax barke moom attan na ko ñu ngi siyaar bu baax Cheikh Abdoulaye Mbacke mi nga xam ne moo ñu dajale fii tey wax dëgg xéwale ak teraange yi bari na lool mooy xéwale ak teraange yi nga xam ne si ne moom lañ doon xéwale ci seen bakkan am naa mu jur suñu nelaw yëpp rek waaye ñu ngi koy tugal suñu borom bu baax waaw ñu ngi koy tugal yàlla bu baax a baax ak ginnaaw bi xéwali bakkan yi jàllee tamit xéwali roo yi nga xam ne si ne moo fi jaar rawatina fàttali bu am solo bi nga xam ne Cheikh Mouhamadul Fadal maanaam jàng na ko fi fàttali bu am solo wax dëgg waaw ndax ñooñu doon wax dëgg ñooñu bàyyi ci kaw suuf mooy ñeent noonu yooyu ndax bu ñu amul loolu wax dëgg moom daanaka juróomi ñëw ci kaw suuf waaw am gën am moo waroon ñëw ci kaw suuf ndax keroog ba nga xam ne si ne suñu borom dugal na ñu aljanna digal ñu tere ñu am noonu moo ñu fa jële ndax suñu borom dafa wax ne garab gi bu leen ci lekk suñu maam daal cay lekk suñu maam moo ci lekk teewul nag maam suñu borom jéggal na ko ndax ba mu tooñee dafa tuub dana kat yàlla ñun tooñ nañ suñu bopp buñ jéggalu te yéen daan perte suñu borom daal di koy jéggal loolu moo waral jéggal bi ko yàlla jéggal yemu ci waaye da ko wàccewaat ci kaw suuf ngir maanaam nattuwaat ko fi beneen natt boo xam ne si ne dafay war a nekkaat di saxaat ci tuub bur loolu maam day texee di day dem soor wala ngaas billaay ndax boo xoolee maanaam tuub googu da ca war a sax ndax noonu bu ko génne biir aljanna bàyyiwu ko dogoo toppaat fii ci àdduna topp gu gën a doy waar gu jéggi day maam topp gam toppoon su maam topp gu yéeme waaw ndax booba yëpp amuloon yi nga gis yëpp wax dëgg amuloon waaw moo tax ñoo ñaan suñu borom gën ñoo musal ci moom te gën ñoo dëgëral ci zikrullahi ndax zikrullahi mooy tax ñu mën a mucc ci moom ñoo ñaan suñu borom bu baax a baax gën ñoo téyeloo ci ndigal yi nga xam ne ku sell gi jox na ko ndax ngir ñu mucc ci moom faaw ñu téye ci ndigal yi saa yu ñu téye rek te téye ko ni ñu ko war a téye suñu borom dana dogal ñu mucc moom ndax li suñu baax wax ci masaalik daan ne moom am xaj la rek waaw boo bëggee mu bàyyi la da nga xam borom xaj téye sa xaj rek nga defee mu bàyyi la ni nga ko waxee nag maanaam borom xaj bi téye sa ngir borom xaj bi téye ko faaw nga jàpp ci lii la yàlla jox mooy zikrullahi saa yoo ci jàppee rek suñu borom faaw dana téye ab xajam
waaye fii jëppoo ci suñu borom du ko tey mukk. waaw kay la ca topp tamit mooy sa bakkan bi nga xam si ne moom moo nekk ci yow maanaam doomu aadama suñu borom du ko bind ci ruux ak ci bakkan. sa bakkan bii moom bàyyi ma yi nga nekkal ci àdduna ñoo yem képp yow nag yàlla daa def ci yow lu gën a yéeme te mooy sa ruux boobu nga war koo toppatoo baax a baax di moytu bànneex yi rawatina bànneex yi nga xam si ne dëppoo ngërëmal suñu borom waxumala sax maanaam bànneex yi nga xam si ne dëppoo nañu ak ngërëmal yàlla sax léeg-léeg ñu gàllankoor la waxuntuma ak yi dëppoo ak ngërëmal yàlla ndax léeg-léeg am na nooy toppee maanaam bànneex yi dëppoo ngërëmal yàlla ba jël lu doy waar lu ëpp loo xam ne si ne man laa tey jaamu yàlla wala mu teel laa saaga ndigal yi sax wala mu teel laa naafila loolu yëpp fi lu mat a bàyyi xel la kon nan dellu si waat bu baax suñuy xel te xam ne yàlla ci boppam mooy kiy bind tey moo ñu moom gën koo jébbalaal suñu bopp jébbal ko suñu xel jébbal ko suñu xol jébbal ko suñu ruux te jaar ci yoon wi nga xam ne si ne moom la jërëdal te mooy yoonu siraatal mustaqim ndax moom képp mooy tax ñu mën a mucc àddina ak àllaaxira ndax de wallaahi laasim maanaam ngir ñu mucc faaw rek ñu jàpp ci moom waaw bu ñu jàpp ci moom duñ mucc mukk waaw te loolu rek mooy li ko sell indi daal indiwul leen lu bokk ak loolu waaw ndax maanaam àdduna ni ko sell ko waxoon rek maanaam boo fi nekkee da ngay yéeg jëm asamaan wala wàcc jëm suuf rek ndax fi ne daa nekk ci diggante boo xam ne si ne dangaa nekkoon ci barab bu kaw daal di wàcc foo jógee xaalis nga nekkoon foo wàcc aljanna jiwaat fa wàccaat fa àdduna moom ñaare am góorgóorlu jéem a yéegaat rek wala nga gën a wàcc waliyaas billah fi nga tudd baax di jégalu ci kàddu yi ñaan suñu borom doon ñu tawfiix bu baax te ñoo dëgëral ci leeru ko sell ci barke suñu barke alhamdulilah baax na jërë ngeen jëf tabarakallah alhamdulilah